Samba Sy Kouthia asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen nuyu fii ci 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi xam ne lañ koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal te di leen char way leen di toppal 94 Walf Sénégal Samba Sy Kouthia xàmmee ngeen ko bu baax a baax xam ngeen ko mu nekkoon fële ca TFM mu nekk koo xam ne nii yàgg nay bëggal sénégalais yi di doomu sénégalais di koo xam ne xoromu na lool Samba Sy Kouthia nag moomu tëdd feebar bu metti waaw di wax ne nag yàlla na ko yàlla yëkkati yàlla fëgg boppam kat na suñ borom àdduna moom chaque jour nii la rek ndax yaakaar naa ne jàmm bu nekk rek chaque jour yaa ngi ñaan di wér waaye nag ku nekk xam ne ne wér ak wéré di ñoo ànd voilà waaw wér moom ak wéré di ñoo ànd waaye nag yàlla na yàlla fëgg boppam ndax Kouthia kat nekk nag ki nga xam ne ni yàgg nay bégal sénégalais yi bu baax a baax a baax moom nag daan ngeen ko gis TFM daan ngeen ko gis tamit ci réseau yi voilà site internet yeeg yëpp mu nekk koo xam ne daal ku xoromu la mu nekk koo xam ne nag sénégalais yi doon nañ ko safoo moo amoon ay émission yoo xam ne nii voilà yaakaar naa ne moom saa su ngeen ko gisee rek seen xel dina dem ci Madické Niang su ngeen ko gisee seen xel dina dem ci kii nga xam ne moo di Abdoulaye Wade maanaam mu nekk daal comédien boo xam ne ni international la mu nekk koo xam ne vraiment xoromam foo ko dàkk rek weesu na ko kooku nag tey jii moo tëdd ci lalu hôpital feebar boo xam ne feebar bu metti la kon xanaa rek di ko ñaanal yàlla fëgg boppam ba mu delluwaat ci ak njabootam delluwaat ci ab liggéeyam ndax ku nekk xam ne wax dëgg yàlla ak wér dafa neex waaw ak wér moom lu neex la waaye na ko ñëpp ñaanal rek xam ni moom Kouthia daal yàgg nay bëggal sénégalais yi moom nag dafa feebar voilà bu ko defee rek ngeen ñaanal ko yàlla wéral ko mu delluwaat ci ak njabootam wala dem bégalaat doomu aadama yi bu ko defee rek incha allahu rabbi bu ko defee rek suñu borom fëgg boppam mu jógaat ci jàmm ak salaam kon Kouthia ngi noonu mbokki sénégalais yi nañ ko ñaanal ak wér nañ ko ñaanal bu baax a baax a baax kon daal Kouthia yàlla na sa jàmm yàgg ndax mbay Kouthia mi mu daan àndal daanaka mën naa ne wax dëgg yàlla nekk na ku ko bëggoon daan na ko jàppale ci lu baree bari mbay Kouthia moom nag moo ko déclaré voilà kon nag ngeen xam ne Kouthia dafa feebar na ko ñëpp ñaanal voilà yàlla fëgg boppam ba mu delluwaat ci liggéeyam doomu aadama nag yaakaar naa ne nag ku nekk xam ne moom ak wér daa neex moom la ñëpp di ñaan waaye nag bu leen fàtte ne tamit doomu aadama wér ak wér di dafa nekk ci aw yaramam voilà xanaa ñu ñaanal ko rek di ñaanal ñëpp di leen wax nag way leen di ànd ak ñun saa su nekk dee leen abonné dee leen partagé dee leen sem dee leen commentaire bu ko defee rek ñu ñëwaat ak yéen incha allah rabbi ci chronique yi ak actualité yi nga xam ne ni yaakaar naa ne xam ngeen ko danañ ci ñëw.